ñuy gërëm bu baax njabootu Serigne Touba gépp di leen ñaanal ñu yàgg fi te mu ànd ak wér. woote bi nag comme ni ngeen ko gisee fan yi ak xew-xew yi nga xam ni moom la ñu jànkanteel ci réew mi muy feebar bi nga xam ne bii depuis daaw ba léegi mi ngi wër àddina bi nekk loo xam ne lii du lu ñu beral Sénégal rekk àddina bépp la wër waaye kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi bu ñuy wax waa réew mi la ñuy waxal muy waa Sénégal rawatina ki nga xam ni moo nekk ci bopp yoon wi nga xam ni moom la ñuy déglu ay ndigalam ak i tereem muy Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér. ngeen dégg gis tamit bi nga xamee ni bii nattu bi nga xam ni moo dal àddina bi yëpp muy pandémie bi di Covid-19 ba mu tàmbalee ci 2019 taxawaay yi nga xam ni yëpp taxaw na ko ci muy taxawaay yu mat sëkk nekk ci côté état bi nekk ci côté askan wi nekk ci côté wetu taalibe yi jàppale leen jàppale gu mat sëkk ci li nga xam ne lii mooy ay ndimbal li ñu mën a gis muy ndimbal yu am solo ñu gis na nga xamee ni bii ba mu tàmbalee moom la def jël ndimbal lu am solo joxe ko boole ci tamit ay ndigal yoo xam ne yii képp koo xam ne kii da ngay déglu ndigalam nga tënku ci mu joxe ay ndigal yoo xam ne yii ba ñu ko sàmmoo ak moom gis nañ ñu tamit njariñ la nga xam ne lii am na ko ba loolu moo ñu may ci kàttanu suñu boroom ak ndimbalu Serigne Touba ba màggal gi ñëwee ñu màggal ko ci jàmm ak salaam te ku nekk gis na ni màggal gi ni nga xamee ne bii noom la ñu sama boroom dimbalee ba mu jàll ak jàmm te amul benn tolof-tolof bu jógee ci wàllu woowule ñu gis tamit ni ci période màggal gi mu woote bi mu wootee laaj nangami million ci ay masque ñu ni juróomi million ay nit dinañu ñëw màggal ci Touba taalibe yeeg jullit yeeg ak bonne volonté yépp ku ci ne jël ab lim bu takku yónnee ko Touba jox ko pour ñu mën ko distribuer pèlerins yi yemul ca loola dafa jëlaat lu toll noonu ci ay masque tas ko ci réew mi ba nga xamee ni bii képp ku daan ñëw jógee moo xam barab boo mën a jógee ci réew mi dangaa yóbbaale sa masque boo xam ne bii sëriñ bi moo ñu jox ndigal ni ñi nga xamee ni bii ñëw féetewoo ca gox booba nañu fexe ba ñuy ñëw ñu jox leen ay masque ñu indaale ko ba Masaalikul Jinaan mi yónnee na fi woon ay junni téeméeri junniy masque daanaka jege na ko ba nga xamee ni bii joxe nañ ko ñi nga xam ne yitte woon nañ ko yépp yàlla defal ñu tur sutura bu rëy nit ñi jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane te santaaneem juuyoowul ak li nga xam ne lii mooy ñi ñu seqal réew mi muy autorité yi nga xam ne mooy autorité yi politique te bopp autorité bi le président de la république Macky Sall nekk ci ngeen dégg message am yoo xam ni def na ko ay yoon loo xam ni jubluwu ci dara lu dul lu aar réew mi aar askan wi loola nag moom la sëriñ bi yeesalaat ngeen dégg fan yii ni nga xamee ni bii def na ko fële ca Touba daal di joxe ndigal képp koo xam ne yaa ngi wéye ndigal ngay sol masque yi ba pare li nga xam ne moom la ñuy sàmmook moom muy les mesures barrières tamit nga sàmmook moom sa kemtalaay kattan ndaxte loolu buñ koy wax kenn waruñu cee jëkk ndaxte ku la ni moytul daanaka dafa bëgg nga mucc nag yàlla boo ko yor yàlla mooy ki nga xam ni kii ku mu bëgg nga mucc di nga mucc waaye yàlla tamit moo digle ni ñi nga xam ne ñii dañoo am xam-xam te mu wax leen ci alquran tudde leen ñi nga xam ni mooy boroom xam-xam yi ulul albaab yooyu boo déggee ñu koy wax mooy ñi nga xam ni jàng nañu xam nañu ba pare seen xam-xam màcc na ci lu demee ni maanaam mbirum paj bu fekkee ni dañu ni nañ sàmmoo ak i ndigal nañ aw fii ñun ñëpp bu fekkee ni bii juyowul ak li ñu diine sant dañ ko war a ànd te it sëriñ bi loolu la bëgg rek na mu ko digalee fële ca Touba digle ko tamit ca jumaa ja nga xam ne bii mooy suñu jumaa ju mag jooju nga xam ne fa la suñu yaakaar nekk Cheikhul Khadim Rasoul lay atteb Touba
mooy atte fii ci Masaalikul Jinaan di atte ci tamit fii nga xam ne fii dafa maa jël teg ma ci kanamu taalibe yi ñu àndandoo di liggéeyal sëriñ bi muy maanaam dun bi nga xam ne moom la ñu tuddee région de Dakar ñu bëgg a def appel fépp foo xam ni kaddu sëriñ bi moo fa jug ak képp koo xam ni kii fa nga nekk sëriñ bi nga fa nekkal ak képp koo xam ni kii yaa ngi wuyoo ci turu yoonu murit sëriñ bi mi ngi lay digal ni mesure yooyu nga xam ni état bi édicté na ko muy fépp foo xam ni dafay jàkk wala muy juma wala ñu fay dajaloo te dajaloo bi nga xam ne bii war a nekk dajaloo bu yem ci ni ko état bi édicté mi ngi sant mesure barrière yooyu ñu def ko mooy ku fi ñëw di julli si wala ngay dem di julli ji ca barab yooyu na nga sol sa masque boo ñëwee tamit boo mënee àndaale sa gel nga indi def ci sa poos di ko raxas say loxo boo ko amul mi ngi digle ña nga xam ne ñii ñoo ŋànk jàkka ya wala ñoo fa nekkal sëriñ bi ñu fexe def organisation bi ñu defoon daaw bi lii amee ba nga xamee ni bii kuy dugg ci jàkka ya na nga sol masque ba pare na ngay raxas say loxo moo xam ni dañ koy raxas ak saabu wala dañ koy raxas ak gel bu ko defee bu ñu duggee tamit ci biir barab ba nga xam ni fa la ñu nekk di jullee ñu mën a fexe ba tamit distanciation boobu nga xam ne bii defoon nañ ko ñu dellu ca mën a bàyyi ay diggante ci diggante sàppe yi muy diggante yoo xam ne yi nit ñi di bañ a jondon santeeg ak di laalante loolu daal mooy li nga xam ni jàpp nañ ki bañ ko defee gis nañu résultat yi léegi dañoo bëgg tamit ñu dellu ci ndaxte deuxième vague bi nga xam ne bii ñaareelu vague bi ñëw na yàlla na ci ñépp ñun ñépp yàlla nañ ci mujj ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke xaadim rasul waaye ñu tënku ci li nga xam ne lii mooy li sëriñ bi digle bu ko defee buñ ci tënkoo ak li nga xam ne lii mooy li autorité yi nga xam ne ji ñoo yor état bi digle bu ko defee yàlla dinañu mën a dimbali ba beneen maanaam période am ni ko état bi expliqué nga xam ne loolu seen mbir la muy maanaam ay vaccination ak yeneen yoo xam ne ay programme loo xam ne programme état bi waaye ñun li ñu war mooy liñ ñu digal ñu di ko def bëgg nañu fii ci Masaalikul Jinaan nga xam ne mooy barab bi nga xam ne mooy barab bi gën a rëy ci Ndakaaru tey recevoir ay nit ku fiy ñëw ku ne na nga indi sa masque boo amul masque na nga ñëw def nañ fi comité boo xam ne bii ku amul masque te bëgg a dugg ci jàkka ji dinañ la ko jox parce que biir enceinte bi kenn du fi dugg te doo sol masque